salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nii bu baax a baax a baax dem di fajale seen côté yéen ñi safoo Étoile TV di ko suivre xam ngeen nag Étoile TV dafa nekk benn maison boo xam ni fu événement am rek dañ koy jëli xam ngeen ni Tivaouane événement tant attendu mooy le 22 juillet sargal Babacar Fadéré muy le doyen le réalisateur kan moo koy sargal Abdou Khader Mbaye alliance Baye Dieye ànd si ak i mbokkam ak xaritam tey nag Étoile TV jagleel ko benn édition spéciale pour ñu waxtaani l' événement tant attendu waaye tamit dinañ waxtaan tamit ci parcours Baye Dieye waaye tamit dinañ laaj pourquoi sargal Babacar Fadéré Baye Dieye maa ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum Mansour Gassama maa ngi lay fay ak waa Étoile TV maa ngi lay fay bu baax a baax. bàyyi rek nga nuyu mbokk yi lay seetaan. waaw salaamaaleykum waa Tivaouane waaye salaamaaleykum waa Sénégal su ngeen gisee lii nag xam ni le 22 la rek ñu sargal ki nga xam ne mooy sunu doyen sunu papa waaye tamit sunu xarit di Babacar Fadéré. sargal suñu doyen suñu papa suñu xarit muy Babacar Fadéré waaye bala ñu dugg si waxtaan bi dama bëgg a dugg tuuti rek benn 5 minutes ci parcours Baye Dieye parcours artistique am tey jii su ma la laajoon Abdou Khader Mbaye laay wax du ma wax Baye Dieye en quelle année la dugg ci théâtre ak yenn circonstances moom moo ko ci dugal. waaw théâtre ñu ngi ci dugg en 2007 école cadre lañ ci duggee yàlla dogal Babacar Fadéré bii ñu doon def inter école tey jii yàlla dogal bi ñu ci nekkee ñu dem ba ay jamono boobu sax du woon troupe groupe la woon parce que théâtre école bi ñëwee Kassinu classe bi ma nekkoon classe CM1 man ak benn gel bu tuddoon Maada Thiam ñun ñaar daan Kassinu suñu classe ñu nekkoon foofu yàlla dogal biñ ci génnee ñu daal di école kat daal di jël première ci concours boobu yàlla mi dara teewul ci laa doxe bëgg aar ma commencé ñu daan dem fu moom nga kii rek da nga ko Babacar Fadéré boobu ñu ngi nekk fooñi parce que heure ma jógee dem fooñi ba yàlla dogal Fadéré daay taxaw pour créer troupe ci waan yëpp nag naan mais xale bii noonu la mën a yore troupe théâtrale mais ñun boobu dégluwul parce que gëm nañ ko parce que gis naa ne ki nu yor ñu nekk ak ñoom benn diir bu gàtt compétition ñoo ñu jël ko kon yaakaar naa kooku bu taxaw pour troupe mooy mieux dañuy dem waaw loolu la moo dugg jaar. gis ngeen mbokk yi à travers les concours yi naa am ci école bi je me rappelle bien ci la jaar daal di nekk artiste waaye tamit tout début n'est pas facile tey jii mi ngay dugg ci art ndax say parents bàyyi woon nañ la wala tamit am na ay mots yoo xam ne tamit yàq na si jàng. waaw ay parents yi moom bàyyi woon nañ bàyyiwul woon ndaxte daan nañ wax naa ma baal théâtre bi te jàng mais finalement sama papa. dama ñaan fa mu tudd yàlla na saraxal ya xam te xare ko aljana ndax lépp moom la ndax su ko neexoon tamit tey jii Baye Dieye du taxaw bay wax waaye gis naa ne bu mu wax sax naan man xam naa ne moom di nga doon ni Serigne Ngagne Ba góorgóorlu boobu Serigne Ngagne ak góorgóorlu ñu daan def théâtre altine ak mardi waaw Baye Eli xam nga mu xam naa ne moom di nga doon am Serigne Ngagne Ba mbaa sax góorgóorlu wallaahi yàlla xam naa ne cosaan gi njëkk a def kuli la ma sol turki njaareem ba ma sol ak faaru mbaam bi wallaahi wal xuraan moo ko ñëw sama papa moo ko ñëw boo génnee ci kër gi ñu jàkkaarloo muy góor gu ñuy wax Baye Baara Gueye yàlla na ko yàlla yërëm koroog moom moo ma ñëwal loola waaw jox ma ko ma sol ko dem si cosaan ga kuli waaw comme cosaan ki lay leen njëkk a def Tivaouane mooy cosaan gu defoon buzz ñu toj fépp ñëpp di ko dégg waaw moo tax bàyyi woon nañ ci benn côté mais tam benn ko doon na wax naa ma jàngal waaw noonu jàngal parent bu nekk wax na ko doomam waaye aar moom moo xaw a demee noonu tey jii nii du ma mën a pousse damay taxawaat ci Babacar Fadéré bi mu créé après troupe Clédoline ngeen commencé seen nekk comment ça se fait ñu jóge un étape de dem ci concours ñëw ci Clédoline nga nekk léegi troupe théâtrale nan la ko bàyyee beneen univers bi mu gis beneen monde bi commencé dugg ci monde artistique nan nga ko appréhender. waaw après bi ñu jógee ci compétition boobu ba amaat li nga xam te ñu formé troupe métti woon na lool nag ci côté ndax ñëpp doon na wax naan mais Fadéré mi kañ la fi génn nekkoon sob seen yaay même pas ay temps bu ndaw mu ne damay former troupe théâtrale ñun booy dañ lay woo diñu wax loo xamante ni non kii xamul dara kii ngeen topp pour lan la mais booba yàlla dogal na ni maanaam li gars yi di wax jamono bi naan moom lañu topp ñun jamono bu moom rek lañu doon topp nu keneen pour am aar te gis na ni instant biñ toll nii noo xamul woon dara daan nañ ko wax mais li wér te wóor mooy ñi mu jàngal ñoo jàngale
mais tey jii damay plongé wu ci biir troupe boobu noonu nan la demee woon si nga xam ay góor rek la woon wala ay jigéen wala ñëpp a fa daje woon. waaw troupe boobu ay góor ak i jigéen te ay ndaanaan génn nañ fi tey. bëgg nga rappelé ñu tuuti ci troupe bi delloo ñu tuuti ginnaaw fàttali ñu tuuti troupe bi nan la daan demee ak répétition yooyu noonu. waaw jamono boobu nag ndeysaan répétition yi comme Bango. dañ daan jógee école 4 daw ba case de tout petit daw ñu naan ñu naan romb ci mbir ñu naan waa ñii ñan la lan la ñii day formation armée wala lan la Faidherbe topp suñu ginnaaw di nu daax ñu daw ba case de tout petit suñ demee foofu noonu dugg ci biir case bi fa lan daan répété man ay ñoom Ndey Joor Alsaan Mbay bàcc boobu Maodo mu ngi joué rôle Lama di ko imité waaw ay ñoom aji du fi ba ci ki nga xamante ne si ni jamono bi international la Sidi Diop. Sidi Diop mii tey jii tamit Babacar Faidherbe moo ko formé. Sidi Diop Faidherbe moo ko njëkk a jox micro ni ko wéyal. boobu ñu ngi war a dem vacances à domicile 2011 sunu benn doyen di ko nuyu au passage Ousseynou Diallo boobu Pape Badara lañ kase noonu ak aji du fi pour ñu dem pour way ko Ousseynou daal ni ko non am naa sama benn boobu ne sunu koñ ko mën a way la xaaral ma andi ko bi mu ñëwee Faidherbe daan ni ko son wu coon seet lan mu jox mooy bi mu way waa këram yi ak Ndeye Fatou Diaga mooy son bi naan segam yi na mën a boole ay fii son boobu la Sidi Diop doon way si la moom la Sidi jël way ko après caamaas bi tey jii daan ni ko booy boo ko gëmee te nga ci lekk lu ñu dul lekk jour boobu la Sidi Diop njëkk a yëg ci kaw scène yor micro jàkkaarloo peuple way ko Sidi Diop moo jël deuxième ci concours boobu noonu Clé de Lune bu Tivaouane wàllu théâtre bi mu jël deuxième encore waaw. waaw mi ngi noonu gis ngeen kon Clé de Lune Clé gu yàgg gaangoo Clé gu mag ga ñun ñi di wax ak yéen ñii sax Clé de Lune tey jii nii moo jur Étoile TV pour ñu ko xamul woon parce que Étoile TV ay artistes dong ñoom ñoo fi nekk pour ñi yaakaar ni Étoile TV ay journalistes lañ mais aussi ay artistes lañ, nous sommes des artistes. Babacar Faidherbe moom moo ñu formé ñu nekk ci dernière partie wu Clé de Lune Baye yàgg say xarit ngeen décider plus particulièrement nga am initiative créer événement le 22 juin comment l'idée est venue nga ñëw toog ni damay sargal Babacar Faidherbe tey Ousseynou Diallo nekk fii ay ñeneen ak ñeneen mënu kaa def mais nga ni samay mag maa leen ko defal comme que amuñu jot nan la idée bi ñëwee. waaw xam nga yàlla dogal na ni ba ma ko bëggee yàgg na ba ma bëggee sargal Babacar Faidherbe wallahi yàgg na boobu amaguma soxla waaye yàlla dogal ma toog ma ne non il est temps dafa jot parce que dama mos a toog di waxtaan ak sama benn xarit sama jigéen la ren jii la ma yàlla boole ak moom ñu nekkoon ci nouveau sem mu yore leen Fosco muy Maam Jaara Mbay di marraine ci jour boobu le 22 juillet boobu parce que répétition moo nu boole yàlla dogal ñu dem ba seen kër mbokk feeñ sama diggante ak moom sama rak papa nekk borom këru maamam mu nekk lu ma bettu korop barke yonent bi tey jii kër ga maam fa lu ne te lépp looloo ko waral kon man aar damaa teral gasama man aar damaa teral aar damay feeñal samay mbokk mais li lay woon say mbokk lu baax la n'est-ce pas kon man loolu aarama ko gënal yàlla dogal ñu nekk ci milieu bu doy waan rek ma am initiative boo xam ni dama pare pour Tivaouane xam Babacar Faidherbe Maam Jaara ba ma toog ma ne ko Maam Jaara mu ne ma ko Tivaouane dafa jot ñu xam kii est Babacar Faidherbe ci laa toog may non il est temps pour ma sargal Babacar Faidherbe parce que bari na ci lu may dugg ci wàllu aar di ci génn ak jàmm ak salaam man naa ne gannaaw yàlla ak yonent bi ak ñaari waajur yi ma jur non Babacar Faidherbe la ndax olof dafay faral di wax ni weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan nga dëgg la ma ne olof nee na weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan nga mooy Babacar Faidherbe ndax bu jaañ si mbéy nga xamee Abdou Khadir Mbaye Abdou Ndéné Sall xam ko ba ci Père Modou Ñing Seynabou Gaye Touré et cetera Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ñooñu ñëpp bu ñu xamee Baye Dieye de grâce à Babacar Faidherbe franchement parce que culture laa demee si ñoom waaw te yii nii di ko nuyu passage Abdou Ndéné Sall sama waa ji nga xam ne wax dëgg yàlla moom moo ne ma tuddee le jeune communicateur traditionnel l'enfant noir waaw kon borom yaa pas de problème moom loo ko wax mun la yaa pas de problème wax dëgg yàlla moom poussé pour ma sargal ko. ku wax le 22 wax continue ku wax événement wax continue parce que démb rek dafa am ku ma ci toogal waxtaan marché pour wan lee wan événement bi jéggi na yow mi ko créé daa am ku ma toog di waxtaan ak moom marché mu ni ma événement bi
contenu lan la ñuy demee bu ñu ñëwee lan lañ fay fekk parce que wax sargal Babacar Fadera rek wax aar bu ñu ñëwee lan lañ fa mën a fekk man question boobu su ma jàkkaarloog Baye Dieye dinaa ko posé waat. waaw question boobu moom wax dëgg yàlla mën naa ne sax Tivaouane boo génnee laaj leen ko ñu tontu la ndax boo nee aar rek dafa ëmb lépp woykat yaa ngi ci biir ku ne xam na l'ambassadeur Dimxa mu ngi ci biir Gora Mbaye Sadou Ndiaga Mbaye mu ngi ci biir Sidi Diop numéro 2 mu ngi ci biir waaye tamit danseur du peuple moom moo Mbaye son groupe ñu ngi ci biir waaw mais tamit Baye Moussa borom koor gi borom tabaski yu neex yi moo ngi ci biir Kaaw benn mu ngi ci biir ba ci ki nga xam mooy maam Thierno bu Thiès sama xarit sama doomu ndey moom it mu ngi ci biir en tout cas daal artistes yi nekk Sénégal na leen xaar le 22. Baye Dieye ak turubam lan la ñuy waaj. waaw Baye Dieye ak turubam moom dama bëgg bis ba ñu ñëw rek daanaan wane seen sañse bàyyi gars yi ñëw def rek incha allah après ñoom bu ñu yégee sargal seen papa. mi ngi noonu kon gars yi ñu doon laajte yow ñu posé woon question bi continue programme bi lan lay demee dama koy tudd sax Assane Gueye mu nekk borom Zan Events parce que démb dañoo toog marché di waxtaan mun ma dafa zéw sali parce que li ngeen def dafa rafet ki leen jàngal aar ngeen dem ba koy sargal Tivaouane gépp am nañ ci yéen waaye continue lan la donc su ma demee dinaa la ko laajal Baye Dieye kon Assane Gueye continue baa ngoog léegi dañuy ñëw ci biir événement bi parce que ku wax événement wax ay finance ku wax événement wax ay parrain ku wax événement wax ay organisation am na ñu ne Baye Dieye daal ñu nekk si ginnaawam ay politiciens yoo xam ne ci bëgg a jaaraale wane seen bopp. waaw politiciens yi. yéen a ne xaalis bu bari jor nga ko. allahumma yàlla na ko yàlla def. waaye bu nëbb fi Étoile TV gis nga fii moo wax la nag avant ñu ñëw si yow def na suñuy recherche am na ñu ni daa am ku nekk sa ginnaaw koo xam ne dafa bëgg a wane boppam ba da ñuy politiquer. waaw non maanaam bu nee Baye Dieye boo duggee si débat politique dafay garaaw ndax bàyyi politique. ana say daama ñëw na. say daama ñëw. Moussa Diop bu Louga ñëw na. Gassama bul sori Moussa Diop waaw kooku Gassama boo ko tuddee. faaw mu jàll. parce que bu ma xamee Moustapha Diop ministre de l'industrie bu Louga di nuyu waa Louga gépp je me rappelle ba may dem Louga maag yow ñoo ànd te ñu ngi ci dimension bu doy waaroon jamono boobu waaw ñu ngi woon ci dimension bu yéeme mais nag lépp rek sama yaay ju baax a ko waral yàlla xam nañ tabaski gii li ma sol moo ma ko yónnee wallaahi kooku Gassama dama ko ñaanal yàlla say ndaama ak fameem Binta Waali ñaaña waali ñoom ñëpp Gassama boo duggee foofu rek damay sori. mi ngi noonu li tax ma laaj ko comme moom maag moom yàgg nañ tamit sama waay la bu baax a baax man mun naa ni sama papa si boppam moo ko jël ni ko dinaa ko bàyyi mu théâtre waaye sa loxo laa koy teg loolu dafa rëy tey jii nii Gassama gi yëpp Baye Dieye joué na ci rôle bu am solo moo tax sama waay la lu ñu am ay divergence aar la tey jii moo ngi nii événement bi incha allah rabbi lépp suñu loxo la nekk te incha allah lépp lu ñu ci mën dinañ ko ci def. mi noonu ay say ndaama ñu leen gërëm bu baax a baax parce que tamit taxaw na la te ku taxaw sa nit la mais Baye Dieye programme bi nag boo ko waxee daa am ñoo xam ne dañ leen kaa ndayaleel am ñoo xam ne dañ leen kaa bàyyileel avant maa ñëw si marraine damay laaj parrain ñan la. waaw programme bi parrain bi. parrain d'honneur bi kan la. parrain d'honneur bi wax dëgg yàlla mbokk mi yaay Babacar Fadera la muy Sala Ndiaye. waaw borom suus. waaw du ñëw di suus. waaw dama bëgg bu jour ba sax mu suus. ba léegi taay moo téye réew mi de. loolu laa bëgg. dama bëgg bu jour ba mu ñëw suus. le pourquoi Sala Ndiaye parrain d'honneur. waa daan ni man dama faral di wax benn objectif bu may def bala maa joxe li ma am ñi ma xam jeex te ñi ma xam bis bu ñu jeexee li ma yor dafay jeex kon su ma génnee di joxe dara yaakaar naa ni dama ko jox ñi nga xam ni ñoom laa nekkal ba démb ak bërki démb te Sala Ndiaye dafa am benn bés ma nekk ci difficulté nekk yor benn répétition bu ñuy wax KPN Kër Pa Ndiaye Sala ñëw foofu ci programme bi yàlla xam na ni koroog waxal na ma fa ba waxal ma fa loo xam ni sax ñu defalu ma ko kon man Sala Ndiaye ma noonu wër lu ma ko fay aw ma lu ma ko fayee non sama amay bés duppee ko loolu laa ko mën a fay te sax fayeegu ma ko damay comp ci loolu rek jox. dinaa parrain d'honneur bi ñun ñoo topp ci parrain d'honneur bi. waaw après ak sama mag sama xarit sama professeur EPS ñu naan ko monsieur Seck ñu gën koo xam ne Karim Seck benn ancien gardien kuli ñu nekkoon nouveau CM tey jii nii damay romb ñu bari ñu naan Baye Dieye mu nouveau CM te yaakaar naa jour boobu ba mu koy wax yaa nga fa toog mu naan ma
à partir d'aujourd'hui Baye Dieye mënu waseem la ñuy wax te loolu yaakaar naa ne tey jii it Gassama loolu su amee am nga ci part Ndongo Mbuub am na ci part Cheikh Thiam am na ci part Abdou Aziz Samb donc Abdou Bass am nañ ci part ndax yéen ñëpp bu baaxee ak yéen la te mention spéciale Cheikh Thiam ndax sargal principal bi mu doon def yaakaar naa am na lu ngeen doon dégg ci suuf ñuy wax boo ci génnee Cheikh Thiam keneen defar ko te fayeeku moo ñu dërëm nag yàlla xam na loolu te moo manifeste ko fay naan la xaalis mais mention spéciale daal waaw. li maire bi di wax amul benn problème tuxul naanul amul benn problème macha allah amul problème moom Cheikh Thiam moom borom étoile lu ne lay dégg lu ne lañ koy wax waaye léegi mi ngi téye bañ a baax vidéo bu rafetee Cheikh Thiam la bu image rafetee Cheikh Thiam la bu continue duggee moom la léegi biñ jigee ci monsieur Seck après kan moo ñëwaat. kii nag li tax ma tànn ko sama bopp boole ko ci parrain yi man ak magam dañoo bokk benn bis bu ñu judd yàlla dogal mu dem ba dëgër xam-xamee yàlla dogal mu génn àdduna ci jihaat ndax papaam la woon wutali ba ay ak juram lekk maanaam ñu ko rete ba ca ngoon mu dem di ngóobali papaam yàlla dogal jaan maatu ko fa muy Samba Fall di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xare ko aljana ma jël nag bés bi duppee ko rakam ci Cheikh Koumba benn te foofu Gassama maanaam foofu lu ma fa dugalul su ma deewee yàlla laaj ma ko ndax bi may ngénte sama taaw yaayam man sama yaay dafa ma yaayam mooy sama yaay man bi may ngénte yàlla xam na ne nag la ma yeewal bi may takk jabar mu dem ba Ndakaaru boo paree man naa la jox vidéo yi li may wax nii da ko tuwaan gépp dégg meer Kumba Jóob man bala maa mën a am lu ma neex parce que yonent yàlla Muhammad jox bi maak te insha allahu rabbi lu ma mébét la ndax man ku ma dóor ma fayu te damaa dóor te teggiwul de damay xool tabaski ba nii ñi day xool sama soxna sama doom du waxuma ko day jëpp yaag yónnee sama soxna loo xamante ni si man dafa may jaaxal après kon Cheikh moom su ma jëlee bis bi dara jaale ko lu ma war la seentuma ci moom na xaalis waaw dama bëgg ñu xam ne carrément man ak Cheikh ñu bokk tay gaay kon faaw mu jël bis bi waaw gannaaw si après ki ma wax sànq rek sama rak sama xarit sama jigéen waaw ñi ñooñu lañ ko bàyyilee mooy Sala Ndiaye monsieur Seck ay Cheikh Koumba mu nekk tamit ñi ngi nekkul xaalis waaye coloré moo tax nga defal leen ko parce que ku xam Baye Dieye xam ne xaalis bàyyi ko fenn man mën naa kaa en témoin parce que yàgg nañoo def programme dañuy pare yéey mbiskit ñibbi wala ñu pare doxee guumuun ba jàppoo yàgg maa ngi fàttali ko benn jour KPN mos na sax jommi Xaadim Diop dina xam ne wax Abdou mos nañoo jógee programme ñëw ba Kuli ma jaatu maag du Njaay ñibbi ñoom ñu jommi lépp théâtre la kon ñoom ñi xaalis bàyyiwu leen ci léegi dañuy dugg si ñi ndayaleel sargal Babacar Fadera bi ki ci njëkk kan la marraine d'honneur bi kan la. waaw marraine d'honneur bi jëlul laaj wax naa la ko sànq Maam Jaara Mbay borom kër Cheikh Awa Balla muy xale bu baax xale bu yaru ku ma respecté yàlla xam ne tey suba la ma mujjee message daa ma fi may nawatuma ndax le 22 ma ne ko mu ne ma noonu nawatuma di nuyu yaayam bu baax mu ngi ba Dubaay barki démb la may message téléphone Maam Jaara naa ma yaa tuddee Maam Jaara bés di nga xam ni da nga noo laal te dinañ fayu man leen noonu Maam Jaara tuddeewu ma ko ngir dara dama ko bëgg te yàlla tax ndax li nu bokk te mbokk gi feeñ aara ko feeñal non kon lu may joxe ci aar Maam Jaara da ci am loolu la. Maam Jaara Mbay je me rappelle dafa mel ni tamit mooy bokkoon ci xale yi bokkoon ci répétition bi seen buumun man tamit moom dama koy en témoin ku yaru la ku baax la te it amul benn problème kon boo ko marraine ba nga kaa marraine kan mooy stop. ah waaw kii nag dafa jël doomam jox ma ko ni ma dama la ko booleel pour nga jàngal ko théâtre mooy Nday Astu di yaay Awa Njaay ndax xawal nga jël sa doom bu jigéen jox ko góor ak fi jamono ji mel ni mu toll nga ni ko demal mu ngoog ku la Baye Dieye woowe su ma la soxlaa demal nga wujji ko xam nga dafa doy waar yàlla xam na ne bi ma koy wax papa ma ngi toog ndijaayam mu ngi toog
muy Habib Mbaye ñoom yëpp ñu ngi toog mu ne ko bés bu ma la soxlaa Baye Dieye am programme pour jouer ji ko demal nga jouer ji man naa xam ne Baye Dieye nga àndaat rek am leen fa ñetti fan sama xel daal na loolu dafa rëy kon moom it su ma amee bés séntu ma ci moom alal séntu ma ci moom leneen lim ma leb rek laa koy delloo wan ne ko sa doom bu ñëwee lii lay def si incha allah rabbi bu bis baa dina xam ne Awa Ndiaye di wut si man incha allah waaw après Awa Ndiaye nag ba tey xale boo xam dañ ko jëlee Mauritanie la jógee ñëw gasama yaa ngi dugg fu yéeme tamit ndax xale bu jigéen boobu di dëkk Mauritanie ci moom laa xamee sama soxna si ma takk xale bu jigéen boobu ci moom laa xamee sama soxna si ma takk muy Ndeye Binta Diouf nekk ku ma bëgg ku ma respecté ku ma sopp ku bëgg ku ma bëgg léegoo ma ne ku ma bëgg rek Ndeye Binta bëgg na la kon moom tamit mu nekk sama lépp waaw am na benn série bu ma defoon yaayam joué na ci tantam joué na ci bàjjanam joué na ci moom moomu joué na ci waaw kon lépp loo xam ni rek moom it aar taxaw na Baye Dieye koo joxe faaw mu am ci wàllam waaw bu baax te ku yaru tamit amul benn problème bon Baye Dieye loolu mooy parrain yi ñooy marraine yi kon dégg ngeen ko kon Baye Dieye ñaan dafa jël ñaam xaalis parrainé leen déedéet Baye Dieye dafa xool ñi nga xam ni kóllëre mu leen boole parce que olof nee na kóllëre ginnaaw lay féete te ko dafa teranga rek nga ko mën a fayee mu ñoom Saara Ndiaye ñoom Mame Diarra ñoom Ndeye Binta ñoom Cheikh Koumba ñoom ñu ay Awa Ndiaye ñoom ñëpp xaritu Baye Dieye lañ Baye Dieye xam naa ni li ñu mayoon ci temps lay mu jeex waaye mënu maa dem te laajuma la Baye Dieye ak ay xaritam su ma deexee Baye Dieye ak ay xaritam mooy ñi mu juddoondool ci aar ay Fadi Kane ay Abdou Bass comment ba léegi nii ngeen meen benn famille ba léegi suude te dara dox seen diggante ba léegi. waaw man moom à chaque fois ñi nga tudd ñëpp maanaam dañ ni uude bu toogee ci wetu bëyu wopp dañ naan del baa tax mënumaa wax si ñoom yàlla xam na loolu ndax loo ci wax rek dañ naan noonu li muy ànd ak ñoom a tax mais muy Abdou Bass kooku moom daa doy waar ci sama diggante moom suñu diggante ñu ñaar dafa am nu mu jéggi ndax sosunu ko suñu ñaari bàyyi ñoo ko sos muy bàyyi Mor Samb ak bàyyi Ousseynou Baye tey ñoom ñaar ñëpp dem nan maag Abdou Bass fi des ñu koy doxal nag te lépp nag moo ko rafetal waaw duma ci leen lépp moo ko rafetal di ko ñaanal yàlla bàyyi ko Maam Jaara soxnaam ñoo xam ne lu bëgg yàlla nañ ko yàlla sottalal Paate Kan noonu waaye Ndongo Mbuub sama xarit sama jarbaat sama lépp waaw moom waxuma la moom mais yaayam Mari Jaata man maa ko soppal sama bopp Mansour Gassama nag sama doom moom yàlla nu boole papam yëkkati ko jox ma mais nag maa ko jiitu ci armée moom supérieur loolu dañ koy nangu ndax nit ki moom daan ni lëg loo ko bañ nangul ko noppam yu gudd ak mën a daw boo bëgg ci Tiwaawan da ngay nangu ne carrément dafa meilleur ci aar scénario bu la ko bindalee da ngay joxe cœur de victime bu ko tegee da ngay joxe pièce bu mu la jox waxuma pièce tey ay papa yaay doom déedéet Gassama dépassé na foofu création laa la wax lu mu la si jox kon rëccuma loolu la bàyyam doon wax ama Gassama ngi noonu macha allah jote ngalaama ca kaw ca kanam avec Cheikh Thiam waaye tamit bay Babacar Sarr Galo Seri Mame Diarra Baye Mohamed Gassama nag kooku mooy sama pël bu ñaawal bi Seri Mame Diarra gis nga Galo maa ngi dund ak loolu moom loo xam da ngay defee ni affaire dama ko yilif dama ko lii damay toog tam woo ko téléphone Galo ñëwoon dem programme jugal wallahi la si xolal maam su ma demee programme bu mu yëgul damay woon ama sawaay da ciy mer ma ne non kon kooku tamit cër bi ma jox waaye tamit sama waa ji du ma wax dafa waaye te tudd ma ko ci muy Dame Faye daal mu ndaw kooku sama waay la sama xarit la sama rakk la sama lépp gars yi en tout cas su ma limee damay jumbaa duma matal Baye koy woo ci programme programme bi maa ngi ciy woo
sama jigéen Rabi Faye ndax su Baye jee xamee jaan si mbéy Rabi Faye la kon maa ngi woo Rabi Faye baax a baax Mamadou si mbéy kenn du moom ci man tabaski bu jot mu yeewal ma xar jaan si mbéy kenn du moom ci man. jox na la 500000 loo ko wax fii ñëpp xam nga. ko Gassama li may jox su ma ko doon lim. le 22 bi laa wax jox na la 500000. moo tax ma ne la li may jox su ma ko doon lim duñ fi jógee te bi ci topp sama xarit sama champion doomu Tiwaawan Bisane Dione kooku kenn du moom ci man vraiment ci suba daf maa woo ni ma sawaay programme bi waxoo ma ci li ma war a def de man ko yow loo ci def loolu la xam nga lu ma bëgg ci moom fi ñu dégg tey jii Boy Niang dégg fi Balla Gaye dégg fi Modou Lo déggoon fi Yaxya Yékini falaa bu ñu dégg fa Bisane Dione nan ko bàyyi xel dafa bokk de damaa wérte wóor non dafa bokk Bisane Dione nan ko bàyyi xel baax a baax di ñaanal Malick ñaa làmbam ji dimanche yàlla na ko yàlla may ndam may ndam ci képp koo xam doomu Tiwaawan nga ndax lépp Tiwaawan la xaj waaw en tout cas Gassama maanaam nag mention spéciale Étoile TV mani mention spéciale Étoile TV am na lu ma dooroon ak ñoom ay jamono. boo ko sax doo ko wax fii. waaw non Étoile TV ñun bañ ci nekkee yàgg na mani xam nga dafa am benn woykat bu mos a taxaw daal man Seydi Hadji Malick ba ma ko bëggee yàgg na mais ñun Étoile bañ ci nekkee yàgg na waaw kon maanaam lu saabu mënta fóot la pour nga mën ci dara waaw. bàyyi bàyyi nga tàggatoo émission bi neex na loolu waaye sama réalisateur mi ngi naan ma doy na temps bi doy na tàggatoo. waaw xam nga rek bis bee mel noonu. waaw di tàggatoo bu dul tàggatoo rek di leen wax ni incha allah rendez-vous le 22 juillet incha allah fii ci Arène Ndiaga Mbaye ñu sargal nag jàmbaar ji doomu Tiwaawan ci Tiwaawan war a xam te xam nañ ko sax am na ñoo xam dañoo lànk te incha allah le 22 lañ koy gën a xam muy Babacar Fadera. kon mbokk yi mi ngi noonu le 22 la ñuy gën a xam ki nga xam ne moom mooy Babacar Fadera bu ñu waxee ni nga xam nag bu ñu nee diw baax na la xam mbokk yaa ko wax mën nañoo seede si moom lu bare bare bari waaye dañuy yaakaar ni liñ bokk moom moo tax le 22 Baye ji mi ngi woo ñëpp mi ngi woo ay xaritam mi ngi woo am di jaamam mi ngi woo bépp artiste culturel bu nekk Tiwaawan xam ni waaw. dama xel may xaw a fatu waaye sànq dafa mu baat bu ma wax ni sama papa lépp moom la waaye kim nu bàyyil tamit téye noonu de kim nu bàyyil téye noonu de Mansour Mbaye maanaam moomam ak fuuf mooy sama taaw yaay mais dama koy manipuler yàlla xam na loolu dama koy manipuler lu ma neex laa koy def loo te lu ma ko def loo mu def ko programme bu ma am pour mu sol Lat Joor amul détail da koy def Alassane Mbaye Aliou Diatta Ousmane Kane ñoom ñëpp bàyyuma kenn ku lim da ngay jumbaa doo matal waaye nag lépp rek dañu boo amee néew golo bu faatoo bala nga ko woro bi garab bu mu yéegoon jaarale ko ci déggoo ma de soo amee néew golo ba mu faatu garab gu mu yéegoon jaarale ko ci door ko woro bi maanaam sunu ànd boobu sama yaay ko waral bu nu gën a leewoon duñ ànd moom moo nu boole te sanglañ bu nu boole wat weer moo nu boole ba tax suñuy xol mën a déggoo te lépp moo ko liggéey suñu kër baay da ko fi xaar de te incha allahu rabi man gëm naa ne li mu fi liggéey lépp dana ñëw ci moom dina yàgg nag. aja mbokk yi mi ngi noonu buñ toppee waxtaan bi fii la ñuy fanaan ndaxte Baye Dieye nitu nit ñi la waaye mbokk yi li ma waxoon sànq rek képp kuy artiste culturel ñu ngi lay woo ci programme bi le 22 waaye tamit di woo bépp doomu Tiwaawan ngeen ñëw ngeen teel a ñëw parce que ci jamonoy nawet lan nekk ñu teel a ñëw daal di koy commencé sargal Babacar Fadera waxtaanee aar tamit aar na fu juddu incha allahu rabbi mbokk yi Étoile TV la woon sargal Babacar Fadera initié par Baye Dieye mu nekkoon benn entretien exclusif boo xam ni dañ ko doon def ki nekkoon ci caméra bi mooy Cheikh Thiam ak Ndongo Mboup ak Matar Mbaye chaque jour ñi ngeen dégg ki nekkoon ci cadre gi mooy Mansour Gassama ba beneen ak beneen programme ak beneen acteur culturel jërëjëf